moo gën a xeebu ci loolu nag depuis ay weer maa ngi jot ay menaces ci sama messenger ci sama WhatsApp mais man loolu c'est pas mon problème parce que lu ñu mën a dund ci xeex bi jaral nañu ko réew mi jaral nañu ko yamuñ ci loolu depuis bientôt quelques semaines maximum 3 à 4 semaines il y a beaucoup de gens qui m'appellent doo xam fu ñu jëlee sa numéro de téléphone di insister pour gisante ak yow je les connais ni d'Adam ni d'Ève waxuñu benn wax bu consistant donc le besoin de me liquider est devenu plus consistant parce que xamoon nañ ne fii nañu jëm ak sénégalais yi te bëgguñu benn voix audible buy toog à l'extérieur te mënuñ teg loxo ci moom muy continuer di leeral sénégalais yi di leen wax pour ñu jël seen responsabilité il faut liquider toutes les voix discordantes Macky Sall xeebul kenn ay nit ñu kenn xamul Facebook quelques vues nañ am buñ bindee sax lu naqari Macky Sall jàpp tëj parce que jàpp na ne am nga benn nit booy influencer xeebul dara ci loolu nag dama leen xamal ne Abdoulaye Seydou Sow je te cite nommément doo suñu vis-à-vis ndax yéen ay sagaru nit ngeen ay surgawu vëyu ngeen mais ay jaam ngeen nit koo xam ne jaam la parce que dafa war askanam yéen jaamam ngeen yéen jaam ngeen mais je te cite nommément parce que c'est de toi qu'il s'agit ci weeru janvier bi weesu ñëw nga fii Mali li may wax yaa gën a xam dal hôtel boo xam ne mën naa tudd tur bi hôtel Salam muy Azalaï dajee ak ay militants APR et particulièrement ay militants wu COJER nga wax leen jëluñu seen responsabilité ñeel lu tax nga ne leen Ngagne Demba Touré mënul ñëw fii Mali di continuer di def ay live am di def ay déclaration di mobiliser jeunesse bi di mobiliser GPS yéen ngeen bàyyi ko ci loolu jour boobu laa ko yëg ba benn militant COJER bokk na si ñu informé nañu de kii di wax ñu lii de bu doon doomam du ko wax ana ay doomam est-ce que ay doomam dina leen sant sa sale boulot bu dee góor nga bu dee am nga fit bu dee ñeme nga li ngay def doo làqatu ci ginnaaw nguur ak force régalienne de l'État ak ci ginnaaw ay barbouze pour di menacer ay honnêtes citoyens yoo xam ne ay xale yu ndaw nañ te bi ñu juddoo ba léegi ci lu jub nañuy dox musuñu def lu réew mi di tere au sens pénal te dañoo jàng fi ñu war a jàngi doon liggéeyal seen réew te choisir loolu comme vocation tuuti nga ci toroxal ma tuuti nga ci liquider ma munoo ci man dara ma répété waat ne après loolu ay agent yu police surtout police parce que naa ñëw ci gendarmerie police ñëw nañ fii Mali naan dañ leen dàqee police dañ ma bëgg a gis je ne reçois personne ici et ku ñëw ci di jéem a attaqué wu ci sama personne je ne me laisserai pas faire parce que sama vie bi dama ci bëgg a jaamu yàlla pour askanu Sénégal du ma ko jox ay samba boy loolu il faut que mu leer tey nag li xew gën a jéggi dayoo ñi nga xam ne ñooy secrétariat national à la diaspora bu Pastef te nekk bu coalition Diomaye président ki ko jiite di Pape Mada Ndour di un diplomate de profession formé à l'ENA ànd ak secrétaire national chargé de la stratégie et de la prospective bu Pastef muy Habib Diop di coordonnateur Pastef Suisse ñoo ànd ñëw fii di def li ñuy wax une tournée africaine ci cadre campagne bi parce que ñun la campagne continue pour nous di dajeeg communauté sénégalaise bi di leen laaj seen doléance tey dajee nañ ak ay association sénégalaise dajee nañ association bi jiite communauté sénégalaise bi te am na fa ay membres APR c'est pas notre problème on rencontre les Sénégalais on leur expose notre projet li may wax nii am na ay seede bi ñu jugee foofu nag ñu jaar ci benn restaurant pour le añ pour ñibbiwaat vers 17h 18h bi ñu fa toogee di waxtaan nekkete am na benn agent wu gendarmerie boo xam ne ambassade Sénégal bi ci Bamako fii ci Mali nga xam ne wax naa leen turam muy sama post Facebook
Djibockor Diouf daal di taxaw nekkate mi ngi ñuy suivre di ñu filer doon ñu filmer à notre insu parce que ñun xam nañ bu ñu di topp xam nañ parce que ñun Sénégal bi ñu fa nekkee rek ci loolu nañ nekkoon ay nit nañu topp partout foo dugg ñu lay topp Sénégal surveillance bi c'est extraordinaire moyen de renseignement yooyu duñ ko def pour sécurité sénégalais mais dañ koy def ci ay opposants continuer di ñu topp du ñu filmer ba ci biir restaurant bi yaakaar ne nit ñi gisuñu ko bi ñu paree ñu ñëw interpeller ko ne ko li ngay def nii foo ko teg mu waat ne filmer wul kenn altercation am fa ñu wax ba mu leer ne lii kii du génn fii ci restaurant bi ba personnel restaurant bi yëpp génn client yëpp génn agent de sécurité yi génn ba police mujj ñëw intervenir ñu wax waa ji na déverrouiller téléphone am na ko tijji waa ji bi agent de police bi tëjuwee ak moom pour mu tijji téléphone am ci biir benn salle muy jéem a négocier ak moom pour ger ko policier bi moo ñu wax loolu après ñu ànd dem ak moom ba commissariat ne ko lii du jàll ñu déglu ko mu weddi feey ne moom ab sénégalais la man sax d'ailleurs xamuma coordonnateur Pastef Mali bi nga xam ne bokkoon na ci délégation bi te àndoon ak ñun Mamadou Dia daal di taxaw daal di ne ko yow xàmmee naa la ambassade Sénégal bii Mali nga nekk waa ji ne ko d'ailleurs man yow laa mujjee gis xàmmeewuma la woon ñu ne ko est-ce que yaa filmé ñii wala filmé wala est-ce que yaa leen doon topp wala toppoo leen mu ne filmé wuñ ñu policiers maliens yi enquêteurs yi génnee téléphone am xool bi ñu xoolee gis ne supprimé na éléments yi il y a de cela 30 secondes ñu restaurer éléments yi ne ko mu ngi nii yow yaa leen vidéo plus de 18 images des dizaines de vidéos di ñu topp partout bi ñu ko dégluwee finalement mu ne dama leen doon filmer parce que gis naa ñi làkkool ay sénégalais nañ ma ne xam naa samay mbokk nañ ma filmer leen finalement nee na agent wu gendarmerie la génnee na kartam joxe na ko ñu ngi koy déglu foofu ca commissariat bi mu concerné fii ci Bamako lii mooy fee yi am na ay seede restaurant bu mu amee du ay clients ñu ngi fa woon personnel ñu ngi fa woon commissariat bi mu am ku mu neex boo fa demee di nga fa fekk ñu ngi ci enquêteurs yi mu ngi seen loxo on a porté plainte et on ne laissera rien passer lii mooy fee yu am fii ci Bamako